asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. soxna si yow mii de tuur nga sama rangoo ji maanaam day jooy moom kenn du ci xew ñun xam naa ne ak murit dina mos a yóbbu laa bisiina kenn mos koo gis rek njàmbaar gi ci murit su ma gisee ku mel ni sëñ bi bëgg ku ni mel di jëf ndax murit moom bu dee muritu waxi kese rek man bëgguma boobu de kenn ku ne tànnal di la neex murit goo xam ci waxi kese la man bëgguma boobu muritu manifesté wu ci ay yére col wala yooyu bëgguma googu murit dong bëgguma googu murit waaye passif gi daal bu ànd ak li ci des lépp man bëgg naa soxna si nee na dafa aji woon Makka dem Medine xool gis ay barrières yoo xam ne gis na ni yu mel nii warees na ko rafaatalee liggéeykatam bu mag ba antal karimu anal xadimu Sëñ Tuubaa mu xalaat ko ne di ko wër ba gis usine bi koy defar mu commandé ca sol conteneur yóbbu Tuubaa beneen conteneur bi ñuy sol mu ne na ci mbir mi ñaan na sa xel dal lii boo fexee ba mu def ci jumaay Sëñ Tuubaa ji nga xam ne yow jamono bi nga juga baax ndax daa fekk Seex Muntaxa am ndigal ci Sëñ Tuubaa ne nañ yeesalaat jumaa ji ndax jumaa ji symbole bu mag la ci Sénégal far sa vidéo bi nag dikk yow afdalu ilmi ilmul xaali dañuy wax ni dëgg-dëgg xam-xam mooy xam li xew jamono yi ku bëgg ngërëmal Sëñ Tuubaa gaawee na lool ci li Sëñ Muntaxa jubu te yow sunu borom dogaloon na ne yow maanaam sa ñaq dana dem ci jumaa ji ak say mbokk santal yàlla te lii nag jàngale gu war a lu rëy la ci jigéen ñi li ci des nag mooy jigéenu murit ni mu war a mel kurus ga sax a ngi ci loxo bi loolu xam mooma kii mooy nañ wax lépp kurus gaa ngi ci loxo bi ndeysaan ak melo wu rafet wi ni islam digle kii mel ko man yi façon jigéen laa wax man jigéenu murit yi laa wax man lii kat yéen ñëpp war ngeen cee roy ndax ku ne xam na ni alal ni mu neexee ci jigéen su ko nangoo génne def ko ci yoonu yàlla nii ba noppi di ko def ci bërëb bi suñu borom gën a fonk ci suuf mooy jumaa ak jàkka ndax mooy bërëb bi suñu borom ki la doon déy naxu la de ki la doon déy naxu la yàlla na suñu borom nangul la ko te doole selal xol bi ba nga xam te jëf gi yàlla rek tax ak bak Sëñ Tuubaa bak Cheikh Modou Fadel moom nga ci tudd waaye lii moom sedd na sama xol tuuraf na rangooñi rek na ma jooyee woon ci yonent bi rek man ndekete jooy kenn du ci fer jooy moom xam naa ne moom maa ngi moom daal xam naa li ma ci yàpp rek mooy ak murit léeg-léeg su ma ci gisee yenn yi daal day mel ne man maa ko def fi mu ne kii mu ngi mel ne ñoo bokk ndey ak baay rek mu def lii waaw yàlla na sunu borom yaatal say xéewal yënkewal la ci xéewal loo xam ne teraanga day sax ci sa loxo faaw ak sa njaboot te seddu guy rek loo jéem rek yàlla na ko man loo jéem rek yaa ngi ko man kontaan nañu lool. Jumaay Tuuba. Tuuba. waa Jumaay Tuuba barrière yi mi ngi nii 1 mètre lay doon pour ñu def ko barrière yi nag macha allah 2017 bi ma demee aji ma gis Médine barrière yi lañ ko def ma dem Màkka tamit Kaaba ga barrière yi lañ ci def sama xel dem ci Jumaay Tuuba depuis boobu nag maa ngi ciy wër maa ngi ciy liggéey yàlla suturaal nañu may ñu xéewal fuñ ko mën a amee yàlla suturaal ñu tamit ba niñ ko bëggee woon ñu mën ko koo amee ba barrière Jumaay Tuuba mi ngi nii léegi nag premier conteneur bi dem na léegi nag mu dese ñu 2e conteneur mbokki taalu bi yëpp ngeen def ñaan bu baax a baax mu egsi ci jàmm te liñ ci jublu yëpp yàlla defal ñu ko barki Sëñ Fall léegi ñu ngi ko barrière yaa yi léegi fii ci usine bi mais mooy stock bi su liggéeyee ci usine bi ba pare fii lay indi stocké fi pour mën a charger fii conteneur yi léegi nag ci kanam tuuti maa ngi dem ci usine bi fi nga xam ni fi la machine yi ne yiñ koy defee